al waxtu yan xasimu sunu boroom da ko séddale lil muxtaari dafa am muxtaar mooy numéro 1 ca waxtu wa fa ñu ko taamoo wali daroori yi ak numéro 2 fa nga xam ne mooy deuxième temps ba bu dee da nga am ngant kon waxtu julli wu nekk ñaari temps la am bu jëkk ak bu ñaareel la dal axbaari ci fuuri yi nga xam ne way dégg fiq lañu muxtaaru soxurin muxtaaram waxtoow tisbaar min zawali samsi ma nga tàmbale fa jant ba jàngar ñi ko tiim sa digg bopp ba romb digg bopp ba jëm saw muxtaaram waxtoow tisbaar tàmbali na su boobaa da ngay gis sa takk ndeer yow jëmm ji taxaw mu génn ba tol ni jëmmi satala fa tolloog say tànk dox jëm penku moom takk ndeer ba mu nekkoon foofee la muxtaaram tisbaar tàmbale di dem li aaxiril xaamati ba sa takk ndeer màgg ba tol ni sa jëm ba tol ni sa guddaay yow nit ki loolu yépp muxtaaram tisbaar la mat na waxtoog genn walla mbaa ñaari waxtu doona lapsi ci lu dul génn lënt loolu ma la joxoñ mooy muxtaaram tisbaar tegal sa baaram ma ngi lay jàngal weneen waxtu bu nuppee jàngalaat la ci yaari waxtu yooyu leneen wal xasru muxtaaram takkusaan muxtaar moomee di joxoñ muxtaaram julleeg tàkkusaan nag laxaa ca jëmmi julleeg tàkkusaan min xaa tàmbalee na foofee sa takk ndeer tole ni sa jëm ilaa waxti isfiraarin ba egg ca waxtoo gelak suuf kon bu sa takk ndeer tole ni sa jëm ba tàmbalee sut sa jëm tàkkusaan commencé na fa la muxtaar ma nekk muy première temps di dem ba suuf si gel maanaam suuf sépp orange ba xonq loolu yépp muxtaaram waxtu tàkkusaan la laal yooxi waxul nag mu dem ba jant sode dina dem moom muxtaaram tàkkusaan ba fanweeri minute wala ñaar fukki minute ak juróom te jant so ixilaa na nga xel yow mi jàng sa diine kon joxoñ na la muxtaaram tisbaar fa mu tàmbalee ba fa mu yem joxoñ la muxtaaram tàkkusaan fa mu tàmbalee ba fa mu yem mu di la joxoñ nag ñoom ñaar boo leen julliwut ci seen waxtu ca muxtaar ma deuxième temps ba nga xam ne boo ko ca jullee ndax ngant tamit am nga ku ko julli yoolab ku julli muxtaar ma deuxième temps ci ñaar yooyu tamit ñooy ànd amma daroori yu ndaal seen deuxième temps mooy seen waxtu numéro 2 li azey ni ci yaari waxtu yu julli yooyu maxan mboole seem ñu doon la ko wax léegi muy tisbaar ak tàkkusaan mu ne seen deuxième temps falil xurubil yuuxi daa dem ba jant so kon ginnaaw fa ñu joxoñ ne la mooy ñaari muxtaar fa mu yem ba keroog jant yi so foofi jullee rek te jublu ca tisbaar am nga tisbaar ca ëram foofi jullee te julli ca tàkkusaan am nga tàkkusaan ca ëram indaman ca ñi nga xam ne waxaa wattu nañu xam-xam ca fuure ya wattu xam-xam feq noonu mooy muxtaar ak dërër yi premier temps ak deuxième temps ci ñaari julli yooyu bàyyi na foofu ma ngi lay jàngal julli beneen muy timis ak gée ñoom tamit ñoo ànd wa maqribun julleeg timis muxtaaram muy fañ ko taamoo xul waxal ne na mu toll mooy xadruma tu sàllaa fii mooy diggante boo xam ne mën nga fa julleeg timis loolu juróomi waxtu la tegal ne juróom ba de sartin ginnaaw sarti julli ya sarti julli mooy sollu laab neefo laab ulima ca lañu xam waajal bërëb bu laab taxaw ci lu laab di julli loolu mooy ba de sartin ginnaaw sart ya nga xam ne ulima xamees na ko loolu yëpp boo ko waajalee daf lay jëlal fukki minute ak juróom ak yàggaayu jëmmi julli gi
muy ñaar fukki minute. ka sittarel xawrati lu mel ni sutural sa awra sol ay yére wa tuxril xabasi ak laaba xabas yére ya laab bërëb ba laab fa ngay taxaw laab saw yaram laab xabla aza nay ni lu jiitu yaari nodd ye loolu yëpp pare temps yooyu lépp la lay joxoñ wa tuxril xadasi ak laab ak xadas yàggaay ba nekk ca njàpp boo ko boolee lu lépp 1 minute lay doon. mu ne boo jàppal ne maxtaaram timis daal 1 minute la. aywa bàyyi na timis waaye nag dina la ca ñëwaatal tuuti waaye da lay wax ci gee ba noppi doog a boole gee ak timis wax ca sumal isaaw topp waxtoo moxtaara julleeg gee nag min maqiibi safaxi ma nga tàmbalee ca fàddoog safax nga ne luy safax mu ne bu jant soyee di nga gis niir yu xonq ca saw ba loolu mooy safax bu ñu fàddoo nag maanaam bu ñu demee ba andi ñuul kuk moxtaaram gee tàmbali na mooy min maqiibi safaxi tukkee na ca fàddoog safax bu niir yu xonq yooyee demee ba andi ñuul kurung kon safax fàddu na mu ne gee tàmbali na moxtaaram ma di dem moxtaaram gee di dem li sulusi layli itaqi dem ba nga xam ne boo xaajoon guddi gi ñeenti xaaj lekk nga ñetti xaaj ya kon 5 heures du matin la loolu yëpp moxtaaram gee la itaqi na nga ragal yàlla ndeysaan kon gee lu yaatu waxtu la tàmbalee na fii timis weesoo rek di dem ba 5 heures du matin mu la jàngal nag deuxième temps wu gee ak deuxième temps wu timis suma daroriyu al isaa topp nag daroriyu julleeg gee muy deuxième temps wal maqribi ak daroriyu julleeg timis muy deuxième temps ñoom ñaar seen ñaari deuxième temps ma ngay dem ilaa tuloohi saadixil fajri ba ca fenk ak dëgg-dëggi fajar kon ñoom seen deuxième temps daa dem ba nga xam ne boo leen jullee rek mën nga caa teg julleeg fajar ñooñu tamit seen deuxième temps gudd nañu ñoo ànd ndeysaan foofa jullee diggante yooyu yëpp la ñuy wax timis am nga ko ci waxtoom njeem ngànta la taxoon nga yéexe ba mu yegg si foofa jullee gee am nga ko ci waxtoom njeem ngànta taxoon nga yéexe ko ba yegg si foofu bu ngànt taxul na nga yéexe ko ba yegg si foofu am nga yoolab julli ga waaye am nga nag bàkkaarab yéexe julli ga na leer kon ñoom tamit seen deuxième temps dem na ba ca julleeg fajar un subi foofee la askanoo seen deuxième temps ñoom ñaar kay firi nag mën na jàng ne seen deuxième temps muy gee ak timis un subi ma nga askanoo ila tuloo i saadixil fajri ba ca fenk ak dëgg-dëggi fajar kon lu yàgg la wàccal na nga def muxtaar li suppi ñeel julleeg suba nag minhu foofee la tàmbalee moom ilaa isfaarin ahla ba ca setak fajar gën a kowe ba mu leer nañ ba koo seen xàmmee ko daa xisam daa ñuul nga xam ko ban xeetu yére la sol nga xàmmee ko loolu yépp moxtaaram julli suba la xat jalaa ba feeñal nañ lil wujjoohi ñeel xar kanam ya koo seen xam ne kee di wa ba mu leere noonu ba nga mën cee xàmmee noonu teewut yi lépp yaa ngi ci moxtaaram julli suba wa mabdaahu doror yi tàmbaleeb doror yi muy tàmbaleeb deuxième temps julli suba nag minhu foofee la tàmbalee ca leer booba di dem ilaa tuloohi xursi samsi ba ca catal fenkal jant ba waahi bil xilaa jantab ka nga xam ne mooy maye xeewal yi di sunu borom ba ngay seen catal jant lay fenk loolu yëpp mooy deuxième temps julli suba kon tamit lu yaatu la sumal xaddaaw topp nag fay boru julli fil jamihi ci mboolem xeeti waxtu yooyu ñu la joxoñ yantami ma ngay askanoo nag nga yeexa ko li ba di sil aw xaati ba romb ginnaaw waxtu yi ñu la joxoñ nag
indal hakami ci ñay waroom ak xereñ ci xam-xamu fiq kon loo fi julli ci waxtu yooyu ci diggante yi ñu la joxoñ julli nga ko ci waxtoom boo ko yéexee nag ba waxtu wa ñu la joxoñ passé la nga def boo jullee julli nga waaye fay bor julli la tudd ca waxtu woowee ñu la joxoñoon kon kuy fay bor mooy kay yéex a julli waxtu ba fi ñu la joxoñ passé kooku nag moom la ñuy waxal fii wan mi na nga askanale asiima zan bi bakkër bu rëy lil mu waqari ca ka nga xam ne dafay yéexe julli atata footuhoo ba mu raw ko waxtu yooyu ñu joxoñ bila onsrin tamut ngant du rëy ngant lu ñëpp xam kooku am na bakkër bu rëy wa baxdu supin ginnaaw juleeg suba li tulloohi samsi ba keroog jant yi fenk kuriha sib nañu naflun ees naafila foofee kon ginnaaw juleeg suba ba jant fenk ba dox 2 mètre kenn dootul naafila dañ koy tere laa xaddaul man si terewuñu nag ku yoroon bari juley farata di ko fay ca diggante boobu mën na ko kooku moom sañ na koo def wa badu asrin ginnaaw tàkkusaan li salaatil maqribi ba keroog ñuy julli timis dañuy tere ku fi naafila dañ koo sib wa badu fajrin ginnaaw julleeg fajar digganteem ak julli suba 15 minutes la dañoo sib ku naafila ci diggante booba lakin waaye nag saal wirdi ki amoon dogab jaamu yàlla bu mu sason boppam façon ci xolam ne diggante boobu daal dama fiy naafilal sunu borom juróom benni rakk mbaa ñeent mbaa ñaar kooku te daan ko def ba bis nag nga ment nelaw yu bari tax talu koo def mu ne kooku mooy saal wird jaamab yàlla boobu nag sason boppam ak jaamu yàlla te nelaw taxoon mu tarde koo def yura gisees na jawwaa suhoo ees daganal ko foofee nag ca diggante booba mu naafila fa mooy diggante julleeg fajar ak julleeg suba mu def fa naafila yooyee mu sason boppam lowoo ci jëmmam dong nag gisaa xala ba ndax da ko notoon ay nay nihi ay gëtam alkara ngëmmen la kon daa gëmmentu woon ba nelaw ba tax mënuta def loolee mu sason boppam kooku bu yeewoo may nañ ko mu def loola foofa muy naafila yooyee kurut kooku nag dañoo sip mu naafila ci diggante boobu wa naflu bokk nañ ci ñu sip naafila in jalasa bu demee ba toog fawxal min bari ca kaw min barba imaamu jumxatin imaam jawar a jiite juma bu ñëwee ba toog ci min barba dañoo tere ku naafila waaye nag kurhun sip gañu sip naafila ca ba imam ba toogee ca kaw minbar ba duri foofi lañu xamee ne foofa dong nag lañ sibee naafila faqat dong ca jumaa ja kon boo ñëwee avant booba mën ngay naafila ba imam ñëw bu toogee ca minbar ba nag dañuy tere nag ku naafilati ne ñëpp toog déglu ko ndax déglu ga ñuy déglu imam muy wax toog di def xutba ba mook naafila ñoo yem ci yool yaa ngi jàng téereb Sëriñ Tuuba bi ñuy wooye al jawharu nafis wurus wu sell wa di la jàngal lëgg-lëggi fiq ci lëgg-lëggi diine nañ ko war a xàmmee ko na jëfe ko na te deesu ca juum wasalaamu aleykum